Serigne Mbacké Kane nekk benn patriote dëkk fi nga xamante ni mooy Touba dëkk quartier bi ñuy wax Touba Ndiarème moom moomee nag amoon doom tuddee ko ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko muy beneen doomati boo xamante ni tuddee nañ ko président Ousmane Sonko moom moomee di Ousmane Sonko nag mën nañ ne ay turandoom di wëy di gën a bëri fi nga xamante ni moo di si réew mi mën nañ ne amul benn politicien boo xamante ni ëppale nga turandoo ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko. te loolee lépp nag lu ko may du lenn lu dul li nga xamante ni moo di cofeel gi nga xamante ni xale góor yi am nañ ko ci moom rawat na sax ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi tax moom moomee nag képp koo xamante ni tuddee nga ko doom rek lu tee nga koy tuddee doom mooy cofeel bi nga am ci moom yaakaar bi nga am ci moom waaye dëggu bi mu am bi nga gis ne moom moomee am na ko ak li nga xamante ni mooy bëgg na ko Sénégal. kon moom moomee di Ousmane Sonko nag ba léegi maanaam turandoo mi di wëy di am fi nga xamante ni moo di Sénégal waaye nag Ousmane Sonko nag boo jég ko nag del baale il faut nga may tamit ñi nga xamante ni ñoo di say nattango ay turandoo ñu déglu bàyyi bébé bi lan la wax ci Ousmane Sonko. Assalamualaikum Serigne Mbacké Kane fii si Touba Ndiarème tere suñu borom may ma doom bu góor ma tuddee ko président Ousmane Sonko li waral ma tuddee ko doom mooy Ousmane jullit la tamit jub na